xam le it li ñuy wax aarif billaa dëgg sëñ bi tënk ko ci ay baat yu gàtt ci laaj bu ñu ko laaj ne mooy koo xam ne rek laa tuxriju shahwatu wala shiddatu at tawxida min qalbi mooy koo xam ne muy bànneexi muy naqari mu neex wala mu metti ci tawxid rek lay sax bu lu neex ñëwee ne na day yokk tawxidam dolli sant gu muy sant suñu borom subhanahu wa taala bu safaan ñëwee it day yokk tawxidam mu dolloo lépp suñu borom te xam ne lii ci suñu borom subhanahu wa taala la jóge nee na dolli ci nag ñaari yii moom mooy nekk yitteem mooy sant suñu borom ak dellu ci suñu borom ñaari yooyu ci lay teg loxo tànku ndeyjooram ak bu càmmooñam ba du tala xool ayibi nit ñi ak seeni awra mu tasawuf dëgg mooy koo xam ne kon li dox diggante ak boromam loolu da koy yitteel ba du tal li ne ci diggante mi def day gëmm bëtam ci lépp lu mu gis ci ay safaan ak naka sudul noonu kon yoon wii melokaan yi la